ñoo ngi jëm ci tànn njiitu réew mi di lu am solo ci ëllëgu Sénégal kon nag tànn boobu lu jar a bàyyi xel la teg ko ci ay ponk yu leer ngir njariñal réew mi yépp da cee aju. bëgg nañoo bàyyi yoo xel képp kuy tànn mu tànn koo xam ne xam nañu ne ku warmaal diine la warmaal niti diine ndax ay jëfam ak i waxam ak mbindam mënu si caa fekk lenn loo xam ne day xotti warmay diine jàpp nañ ne loolu day tax bu ëllëgee ñu am yaakaar ci ne moom dana sédd loola. beneen nattukaay bi nga xam ne itam kuy tànn war nga ko bàyyi xel mooy réew mi ñu bokk day réew moo xam ne pas-pas yi daa wuute waaso yi wuute kon war nañoo tànn koo xam ne moom it danañu xam ne mësta wax wala mu def wala mu bind luy tasaare mbooloo mi ndax dafa mel ni fekk nañ ñu jiitu ñu tabax ko ba xeet yi wuute gi teewul ñu mën a dund ci jàmm pas-pas yi wuute it teewul ñu mën a dund ci jàmm kon war nañoo ku ñuy tànnati war nañoo xool ba xam mbaa yow bokkoo ci ñi nga xam ne da ngay dox pour tasaare loolu nga xam ne moom la ñu dajale woon ba noppi. kon day mel ni daal mbokk yi ñaari tomb yi képp kuy tànn njiitu réew mi ci li ñu dëgmal war ngaa xool ñaari tomb yi ba xam ki ngay tànn moom nu mu ca demee.